dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. gaaw fukk ak juróom-benni fani gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemoo itam ak gaaw ñaar fukk ak ñetti fani octobre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn dëppoo ak fukki fani lolli xibaar yi ci wolof saabal xëy bind li gën a fës ci xëtam wu njëkk. xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fës ci xibaar yi njuuj njaaj ci jàlli waaxe laamisoo yi ca ngombulaan ga li mub cër yi war a bokk ci kuréelug àddi xog tabu nañu leen ñu toll ci juróom ñett ñu fare ci nguur gi ñaar ci kujje gi ak benn ci jaamur yi binduwul fenn jongante gox goxaan yi Macky Sall torlu na dogal bi wax li mu boy diisoo yi gox bu Cees nag moo ngar dajjoo yëf yi ndax jëlam ci lu mat ñaar téeméer ak juróom ñett fukki way diisoo bukki pa mandu waaru Joola mi ngi yoot lu ëpp junne ak ñeenti téeméeri taax yu aw ci yoonu màbb ci Sénégal ñi ko xamle ñoo di ndawi jëwriñ ji ñu dénk wàllu dëkkuwaay ci réew mi bokk yi ak yeneen i ponk ñoo nekk tëxuñu xibaar yi bu ngeen taaxeeloo nu dikk ci yaatal gi Dame Diop Sa Touba moo feggoog Serigne Fallou Ngom ci xarale gi. asalaamualeykum bokki safo seen xibaar yi Sabadombcom yéenekaay bii di léppam di wolof ngeen di nu teewlu itam fële ca rajo Jàmmo FM ca Notto Gouye Diama ak ca Daaru Muxti FM. xibaar yi nag dañu koy doore niki nanu ko junjee woon rek ca la gën a fés lu jëm ci jàlli waaxi laamisoo yi limub jaamur yi war a bokk ci kuréelug àddee xokk jàllale nañu ko Abdul Hakim Dia dikkal nañu ci lu gën a yaatu. ngombulaan ngi taxawal lay semb ngir ñu war a jébbal kuréel gii adok ngir ñu jëli dogal ci dindi mbalaanu kiraay ñaari jàmbur yi di Boubacar William Mbow Biaye ak El Hadj Mamadou Sall seenub lim toll na ci juróom-ñeenti jàmbur yu féete ci nguur gi ak ñaari jàmbur yu féete ci kujj gi ak benn jàmbur bu bokk ci ñi farul fenn muy ñi Amirou ñi ngi Adji Sarr Mbergane Konté Jéema Njaay Ba Pape Birahim Touré Sira Njaay ak Mor Kan Njaay Jibril Waar Cheikh Seck Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolli Mame Diarra Fam ak Mariama Soda Njaay ginnaaw bu ñu noppee njiital ngombalaan gi di Moustapha Niass dafa woo ñu bokk ci kuréel àddok googu ngir ñu mën koo diglu ñaari njàmbur yi ñuy topp di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye. Abdul Hakim Dia jaajëf jongante gox-goxaan yi Macky Sall torlu na dogal bi yemale li mu way ndiisoo yi Serigne Bara Gueye lañu ci ànd ak. njiital càmm gi Macky Sall torlu na dogal bi yemale li mu way ndiisoo yi ci jongante gox-goxaan yu ñaar fukk ak ñetti fani saawiye atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñaar gox yu Cees nag moo ngar daajoo yëf yi ci li ñeel jongante yi ak ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk way ndiisoo yu ñu war a tànn ci gox yi téeméer ca Mbuur téeméer ca Cees ak juróom-ñett fukk ca Tiwaawoon gox yu Njaaréem moo ci topp ak ñaari téeméeri way ndiisoo yu ñu séddilu ko ci Mbàkke téeméer Bambey juróom-benn fukk ak Jurbel juróom-benn fukk Louga Kaolack ak Ndar ñoo nekk ci ñetteelu toogu bi ak ñaari téeméer ku ci nekk ci gox yooyu gox yu Ndakaaru Fatick ak Tambacounda ñoo nekk ci ñeenteel ak ku ci ne téeméer juróom-ñett fukk way ndiisoo yu ñu war a fal Sédhiou ak Kédougou ñoo féete ci suuf ak ku ci ne téeméer ak ñaar fukki way ndiisoo lu ñeel goxaan yi gox bu Ndakaaru am na lu toll ci ñetti junni ak téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom ñetti way ndiisoo Cees topp ci ak ñaari junni ak juróom ñaari téeméer ak fukk way ndiisoo Louga ñaari junni ak juróomi téeméer ak juróom ñett fukk Tamba ñaari junni ak téeméer ak juróom ñeent fukk ak ñeent Kaolack junni ak juróom ñeent téeméer ak juróom ñett fukk ak ñeent Fatick junni ak juróom ñeent téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar Diourbel junni ak juróom ñeent téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett Sédhiou junni ak juróom ñeent téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom benn Kolda junni ak juróom ñett téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn Ndar junni ak juróom ñett téeméer ak juróom fukk ak ñeent Ziguinchor junni ak ñeenti téeméer Matam junni ak ñaari téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróom benn Kaffrine junni ak téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñett ak Kédougou juróom ñetti téeméer ak ñeent bukkib la Joola bee ngi yoot junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benni taax yu nara daanu ci Sénégal ñu teewlu ci Roqaya Mbay. suuxu gaal gi di la Joola waroon naa yee ak xiir nit ñi ci wattu ak bàyyi xel seen bopp waaye benn jàngat jëlewuñu ko ci
te yeneen gaagaande tegu nañu ci ndaxi jàggante niki tabax yi daanu woon ca Dalifort ak Hann Bel-Air te faatoon lu bari ci wakkan jàngat yu raglu la ndawi jëwriñu dëkkuwaay bi jëlee ci jàngatopoo ñu yor xarala gi foofee ñu ngi fay xamle ne junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn tabax nar nañoo daanu ndax jàngat yu ñu deful woon bi ñu nammee tabax ak njuumte ci bi ñuy tabax boole ci jumtukaay yu bon yu ñu jëfandikoo dolli ci it yeneeni tabax yu ñu séentuwul woon ci njëlbeen loolu lépp di li andi musiba jëwriñ ji ñu dénk wàllum dëkkuwaay Abdoulaye Seydou Sow newu fi di layaami xamle na ne li ñuy def baaxul te ñi war a wax duñu wax. Roqaya maa ngi lay jaajëfal bu baax Mamboy Diawo àdduna ci digle gi ñu def ci jëlee fi kaye yi ñu defoon ni pay ñëm ba noppi dige yeneeni kaye yu jëm ci donga yu Kolda yi Noge Jeng dikkal nañu ci. ginnaaw coow ya tukkee woon ca kaye ya amoon te peeñam ak dogal bi calaw lu Kolda jël ngir gàntal leen jiital këru galag gi ak suuf si àdduna andi ay leeral teg ci bind ak càkkutéef ci calaw li dafa bind ab bataaxal kay saytu njàng ma ca Kolda di sàkku ci moom mu dindi jumtukaay yi am nataalu Mamboy Diawo mi ñu jàpp ne ab la wax la ca jongante gox-goxaan yi doonte dëggalagu ko loolu lañu xamle ci bataaxal bi ñu yor kàddu yu lëkkatoogu njandeen dégg nañu dogalub calaw li ginnaaw coow yi amoon ci ndimbal lañu defoon ñoo ngi sàkku ci wayjuru dongo yi ñu naan lañu te di leen xamal seenu jàppale ngir seen doom bi tekki léegi te ñu jox seen doom bi di sunuy doom jarbaat yi ay kaye yu bees di likki jiite demoon xamle ci kàddu gi Nogay Jeng saabal Nogay ginnaaw bi ma la jaajëfalee dañuy ànd ak Dame Diop sa Touba mu dikkal nu ci li jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi mu soxal nekk ëttu àttekaay bu Ndakaaru mi gàntal njabootuk ndem si yàlla Abdou Karim Samb gi doon topp Tahirou Sarr ci pekku PTF numéro 1451R. coowal suuf limtu junni ak ñeenti téeméer juróom fukk ak benn dikkaat na ginnaaw bi àtteem néeg bu njëkk bi lafee jure bi Ousmane Sonko defoon beneen xeex a ngi doon dox ci diggante société Thiandoum mi taxawoon ngir doonay Abdou Karim Samb ak Tahirou Sarr ci noonu dono yi dañoo jure woon njiital Sofico mi ñu tuumaal ne dafa jot lu ëpp juróom benni téeméeri tam dara ci sunu xaalis ci njëndum keeti suuf si ci àtte bi Tahirou Sarr dafa dàq tuuma yi wax ne société Thiandoum dafa sàcc dono yi ak di jéem a lay ci yoon wi bu nu sukkandikoo ci Libération àttekaayu njubbanti gi dafa gàntal waxi société Thiandoum laata muy bàyyi Tahirou Sarr toppeetuñu ko dara Dame Diop sa Touba saabal. Dame Diop sa Touba tey nag moom dama koy jaajëfal bu baax ndax daa boole ñaari fànn yépp mbokk yi lii nag moo bural xaaj bu njëkku xibaar yi bu ngeen taaxee loo nu seeti sunu xaralakat yi te dikk ci ñaareelu xaaju xibaar yi. ñaareelu xaaju xibaar yi nag tey benn ponk rekk la mu di xibaari tàggat yaram yi ñu ciy ànd ak sunu jëwriñ Serigne Fallou Sylla sëñ bi ginnaaw bi ma la nuyoo te di la dalal ci biir xibaar yi nu teewlu la rek nga dikkal nu ci xibaari tàggat yaram yi. jaajëf soxna Khadija Ndiaye ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax te di la nemmiku itam mboolem ñi ñuy teewlu ci sabaltomb.com xibaari tàggat yaram yi nu dooree ko rek ak coupé suba ci dibéer ji baru réewum Sénégal gii di jàmbaar bu sali dina daje ak Enyimba bu Nigeria ci kubu kaaf jogante bi nag ci Nigeria lay amee ca jogante bu njëkk ba itam waa Nigeria ñoo daanoon benn ci dara waa Liverpool ñoom dañoo bëgg a waxtaan ak Mohamed Salah Sadio Mané ak Naby Keita ngir ñu bañ a bokk ñu bañ a dem kon ci coupe Afrique yu atum 2022 yu xewee ca Cameroun li ko waral nag mooy ñetti saa Afrique yi di coupé ca Liverpool bu weeru janvier bi jotee seenu bokk ci coupe Afrique day xajamal lool atum jogante waa Liverpool yooyu loolu nag bokk na ci li tax waa Liverpool bëgg leen a téye xibaar boobu nag bu ñu fexee ba dëggal ko mu am dina neex du neex loolu nag kon ci réew yi di Sénégal Égypte ak Guinée ci coupe Afrique ba léegi atum 2022 coupé katu Sénégal bii di Diao Baldé Keita nee na Sénégal mën naa indi coupe bi mu ne coupe Afrique yi jàll yëpp kon te ñu ñàkk ko warees na ko mën a dabaatale ci bii nga xam ne ci la ñu dëgmal te mooy atum 2022 ca Cameroun. ginnaaw bi mu amee gaañu ci fan yi ñu génn saa Sénégal bii di coupé ca Villarreal di Boulaye Dia dooraat na ay tàggatoom
te mi ngi am yaakaar ne dina bokk sax ci jongante Villarreal ak Atlético Bilbao. ay ci bu ko defee kon nu jàll ci tugal wax kon ci jongante yu mag yi fa war a am ci njeexitalu ay bis bi ñu fay xaar nag yi ci gën a fës di dox ci diggante Real Madrid ak Barça ci Espagne. Barça kon moo ci dalal waa Real Madrid bu fukk ak ñeenti waxtu jotee ba tegal fukk ak juróomi simili ci mboor nag Real Madrid ak Barça daje nañu lu toll ci ñaari téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn jongante. Real Madrid dóor ci am na ci ndam lu toll ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti yoon Barça moom juróom-ñeent fukk ak juróom benn yoon lu mës a dóor Real juróom fukk ak juróom benn yoon la ñu tëwoo ñoom ñaar kon boo xoolee Real moo ëpp lu mu dóor Barça. yeneen jogante yi ca Espagne ñii lay tëddee Villarreal moo ciy daje ak Atlético Bilbao Valence di ci daje ak Mallorca Séville di ci daje ak Levante Atlético bu Madrid ak Real Sociedad ñooy daje Osasuna ak Granada ñoom jogante nañu ba noppi dañoo tëwoo démb. ca Italie nag moom jogante ba fa gën a fes diggante Inter bu Milan lay dox ak Juventus Napoli bu Kalidou Koulibaly ak AS Roma bu José Mourinho ñoom it ñoo war a daje Atlanta ak Udinese di daje Lazio bu Rome ak Hellas Verona Torino di dalal Genoa ñoom ñaar démb lañ doon daje kon Genoa Torino moo ko dóor 3-2 Sampdoria dóor Spezia 2-1. bu defee ca France it jongante bu mag ñoo nga ko fay xaar ci diggante Marseille ak Paris ci dibéer ji bu fukk ak juróom-ñetti waxtu jotee ba tegal ñeent fukk ak juróomi simili. ba tey ca France yeneen jongante yi ni lay tëddee Nice ak Lyon ñooy daje Monaco ak Montpellier Rennes ak Strasbourg Saint-Étienne ak Angers ñoom coupé nañu démb ba noppi waaye dañoo tëwoo ca Angleterre it jongante bu mag ñu ngi ko fay xaar diggante Liverpool ak Manchester United suba ci dibéer ji bu fukk ak juróomi waxtu jotee ba tegal fukk ak juróomi simili. ci gaaw bi Chelsea bu Edouard Mendy di tey moom mooy daje ak Norwich Crystal Palace di daje ak Newcastle Everton di dalal Watford ci dibéer ji West Ham ak Tottenham ñooy yeggali ñooy wéy li ci des Brighton di daje ak Manchester City Brentford mooy daje ak Leicester City démb ci àjjuma ji Arsenal moo dóor Aston Villa 3-1 ci Allemagne Cologne ak Bayern Leverkusen ñooy daje Stuttgart ak Union Berlin Bayern Munich dina daje ak Hoffenheim Dortmund ak Arminia ñooy daje lu wax ci làmb tëjee ko Cité moom ak Papa Sow jàppaat nañu seen daje mi seen làmb kon juróomi fani décembre atum 2021 lañu ko jàpp. Gris Bordeaux moom nee na làmbam ji war a dox ci digganteem ak Balla Gaye 2 xam na ne ca États-Unis la koy waajalee te moo yóbbaale sunu waa ji sëñ Baara bu ko defee mu dem fa noppalu ji jaajëf kon noo ngi lay jaajëfal bu baax loolu mooy fi recevoir ci xibaari tàggat yaram yi nuy jaajëfal mboolem ñu doon teewlu. Sëriñ Fallou cant ngërëm ñel na la ci xibaari tàggat yaram yooyu mbokk yi loolu nag moo buural xibaar yi noo ngi jaajëfal ñépp ñi ci jàpp ba mu yemb dalee ko ca bindikat ya ak dawalkat ya soxna Nogé Dieng ak Serigne Bara Gueye ñoo nekkoon ci lotaabe gi ci xarale gi Serigne Dame Diop sa Touba ak Serigne Fallou Ngom duñu fàtte ñépp ñi ñi topp fële ci rajo Jàmmo FM ca Notto Gouye Diama ak ci Daaru Muxti FM ñu yendoog jàmm nag def koy suuxat Sabaltombokom yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen nàmp Sabaltombokom yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof